Yeesu dem na ca céet ga ca dëkku Kana. ñaari fan gannaaw loolu ak céet am ca dëkku Kana ca diwaanu Galile. yaayu Yeesu teewe woon na ko. woowoon nañu it Yeesu ca céet ga ak ay taalibeem. ca biir xew wa biiñ ba daldi jeex. yaayu Yeesu ne ko, amatuñu biiñ. Yeesu ne, soxna si loo ma bëggal ndaxte sama waxtu jotagul. yaayam daldi ne surga ya, def leen lépp lu mu leen wax. foofu amoon na fa juróom benni ndaa yu ñu yet ci doj yu yawut ya daan jëfandikoo ngir seen sangu set. ndaa lu nekk mën na def daanaka 100 litre. Yeesu ne surga ya, duy leen ndaa yi. ñu duy leen ba ñu fees bay rambaat. noonu Yeesu ne leen, tànk leen ci léegi yot ko ci njiitu xew wi. ñu daldi ko ci yot. ki jiite xew wa ñam ndox ma Yeesu soppi biiñ. xamul woon fu biiñ boobu jóge, waaye surga ya tànkoon ndox ma ñoom xamoon nañu ko. naka noonu mu woo boroom céet ga ne ko, ci xew yépp naan gu neex gi lañuy njëkk a joxe. bu nit ñi doyalee ñu soog a génne ga ca des. waaye yow danga dencoon gi gën a neex ba nëgë nii. firnde ji am ca Kana ca diwaanu Galile moo doon kéemaan gi Yeesu njëkk a def. si noonu la woon màggaayam te ay taalibe gëm nañu ko. bi loolu weesoo mu ànd ak yaayam, ay rakkam ak i taalibeem dem dëkku Kaparnawum, waaye yàgguñu fa. Yeesu dàkk na jaaykat ya ca kër Yàlla ga. màggalu yawut gi ñuy wax bésu mucc ba mu ngi doon jub si. Yeesu dem Yerusalem dugg ca kër Yàlla ga. bi mu fa demee fekk na ca ëtt ba ay jaaykati nag ak yu xar ak yu pitax ak weccukati xaalis yi toog. noonu Yeesu ràbb ab yar daldi leen koy dàqe ngir ñu génn ëttu kër Yàlla ga, ñoom ak xar ya ak nag ya. mu tasaare xaalisu weccikat ya, daaneel taabal ya, daldi ne jaaykati pitax ya, jële leen fi lii, sama kër baay bu leen ko def marché. taalibeem ya fàttaliku mbind mi, cawarte gi ma am ci sa kër mu ngi mel ni taal buy tàkk ci sama biir. noonu yawut ya ne ko, ban firnde nga ñuy won ngir déggal ne am nga sañ-sañu def li nga def. Yeesu ne leen, daaneel leen kër Yàlla gi ma daldi ko yëkkati ci 3 fan. ñu ne ko, nga ne kër Yàlla gi ñu tabax ci 4 fukki at ak juróom benn mën nga ko yëkkati ci 3 fan. waaye kër Yàlla gi Yeesu doon wax nekkul woon ab tabax, ab yaramam ci boppam moo ko taxoon di wax. gannaaw ga nag bi Yeesu deeyee ba dékki la taalibeem ya fàttaliku li mu waxoon, daldi gëm mbind mi ak wax jëleen Yeesu waxoon. bi Yeesu nekkee Yerusalem ci màggalu bésu mucc ba ñu bari gis kéemaan yi mu doon def, daldi gëm ci turam. waaye Yeesu wóoluwu leen woon ndaxte xamoon na leen ñoom ñépp, te it soxlawul ñu koy xamal dara ci nit ndaxte moom ci boppam xam na xolu nit.